salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi topp seen YouTube Diine 4 TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaar ñu ñëwaat ak yéen ci li ñu doon ànd ñi bëgg a xam seen étoile wala seen sarax wala seen tabian ci baxam ndox la wala suuf la wala ngelaw la wala safara mu nekk nag lu am solo ci dundu nit ki waxtu nekk ñu ci jël ay quelques tour rek ak yeneen question yi nga xamante ne ni moom mooy ñëw xëy na day xaw a bari moo tax ñuy def ndànk-ndànk rek ba ñuy mën a dugal ay ñaari vidéo ñett ak temps bi tey nag dinañ jël rek Biige Jonn Abdou Khadir Ndaw ak Xaasimu ñett ñooñu la ñuy jël incha allah gis naa kuy wax ci wàllu mustari dafa mel ni laaj bi moom mooy ma wax ko heure yi muy taxaw ci guddi gi incha allah loolu dinañ ci ñëw mais beneen yoon ak dafa mel ni Saalihu la tudd xaw ma mu ngi laajte couleuru jaarom loolu tamit aussi dinañ ci ñëw beneen yoon ak mel na ni yeneen question yi nga xamante ne ni yu baree bari yoo xam ne wax nañ ñu ko waaye dinañ ci ñëw am na ñuy wax ne ñuy waxaale ci vidéo bi ne pour nit ñi di ko partager wala yu demee noonu mais juste man moom bu dee man dama jàpp ne li nga xam ne xam-xam la bu wóor tey jariñe soxlawul nga naan ko nit ki tasaare ko parce que nit ki fu mu gis njariñ rek dina ko yéene ay mbokkam dina ko yéene ay xaritam moo tax soxlawul nga naan ko demal yóbbul ko say xarit wala demal yóbbul ko say mbokk le fait que mu gis ne lii am na njariñ rek dina ko partager ak ay mbokkam moo tax bu may enregistré man duma wax ne na ngeen ko partager duma wax ne na ngeen ko j'aime duma wax na ngeen ko commentaire parce que dama jàpp ne nit ki lii muy seetaan lii muy déglu su fekkente ne gis na ci boppam amal na ko njariñ soxlawul nga naan ko yóbbul ko sa mag yóbbul ko sa rakk wala yóbbul ko sa xarit moom moo leen koy partager pour ñu mën ci jot moo tax loolu duma ci faral di prononcer wu lu bari seet nag am na ñuy wax ne nañ koy ci envoyer message WhatsApp naan nañ ci boole waale loolu pour nit ñi di ko partager kon ñu ñëw rek ci ñett ñooñu tey ñu njëkk a jël rek Biige Jonn ngir dara jaal ko rek bu ko defee kon ñu xam ne Biige moom tabiam nag dafa nekk hawa iyu la maanaam ngelaw la bu ko defee étoile am di Ontaaridu nga xam ne nag kon njëlbeen gi dafa lëndëm waaye mujj gi dafa leer moom nag bokk na ci ñi gën a naqaree jàpp mystiquement mu xamee ko noonu moom Biige Jonn bu ko defee nag kon ay saraxam bu soobee yàlla moom mooy nekk tàndarma wala mbaxana wala kaala wala mu jël xaalis saraxe ko wala mu jënd paketu fooy marabu saraxe ko loolu yépp daal bokk na ci ay saraxam moom Biige bu ko defee nag moo xam ne Ontaaridu moom suñ ko waxee moom moo nekk Mercure kon nag heure yi nga xam ne moom lay taxaw bu dee dimanche 9h la donc kon ba 9h30 dafa lëndëm waaye 9h30 ba 10h di jot li ci des dafa leer donc bu demee bu génnee 9h bu demee dafay dellusiwaat 16h donc kon ba 16h30 dafa lëndëm mais li ci topp dafa leer noonu la demee bu dee altine aussi mu ngi génn 1h ñu bàyyi ko xel ba tey njëlbeen gi dafa lëndëm bu dee mercredi 10h lay génn bu demee mu ngi dellu si waat 17h bu nekkente ne mardi laa war a jiital mardi 10h lay génn bu demee mu ngi dellu si waat 17h bu nekkee mercredi te mooy àllarba
mu ngi génn 7 heures parce que mercredi la étoile am boobu di aaye moo tax bu jant bi fenk mooy njëkk a ñëw daal di taxaw donc bu demee mu ngi dellu si waat 14 heures bu fekkente ne dafa nekk nag jeudi nga xam ne kon dafay ñëw 11 heures donc bu demee mu ngi dellu si waat 18 heures bu fekkente ne vendredi la mu ngi ñëw 8 heures donc bu demee dafay dellu si waat ndem soob na yàlla suñu borom 15 heures bu fekkente ne samedi la nag mu ngi génn 12 heures benn yoon boobu lay génn ñu bàyyi ci xel incha allah bu soobee yàlla bu ko defee rek moom biigee ñu daal di koy wax su fekkee mën na bind basmala 1027 fois basmala su ko mënee bindul 1027 daal di koy boole nag ak wallahu yaxsimuka minan naas 114 fois loolu moom baax na ci moom lool incha allah bu soobee yàlla yàlla na yàlla def jàmm ak salaam ci moom biige moom ak ñëpp kon nag mu topp ci rek ndem soob na yàlla xaasimu moo ci topp xaasimu nag moom maa yu la maanaam tabian bi mu amee ndox la étoile bi nag kon dafay nekk xamar mu xamee ko noonu étoile bi nag dafay nekk xamar bu ko defee nag kon mu xam ne sarax yi moom diwlin moom baax na ci saraxam lool suukar baax na ci saraxam lool xaalit baax na ci saraxam lool xataa ba ci soow waaye nag mu daal di koy suukar baax na lool ci saraxam ndem soob na yàlla suñu borom mu bàyyi ko xel moom xaasimu xataa ba ci ay boisson yi mu jënd ko di ko saraxe baax na ci moom bu ko defee nag étoile am boobu di xamar bisub dimanche 10 heures lay génn donc bu demee mu ngi dellu si waat 17 heures bu fekkente ne altine la nag 7 heures lay génn parce que altine la aye donc kon 7 heures mooy njëkk a ñëw bu demee dafay dellu si waat 2 heures te mooy 14 heures heure yi nag lu mot a fonk la mardi moom mu ngi génn 9 heures donc bu demee dafay dellu si waat ndem soob na yàlla suñu boroom 18 heures bu nekkee mercredi la dafay génn incha allahu taala 8 heures donc bu demee dafay dellu si 15 heures mooy 3 heures bu nekkee jeudi nag mu ngi ñëw bu soobee yàlla suñu borom 1 heure benn yoon boobu lay génn jeudi waaye nag ñu xam ne vendredi la moom étoile am boobu moom xaasim dafay génn ndem soob na yàlla 9 heures donc bu demee dafay dellu si waat 16 heures te mooy 4 heures bu dee nag samedi dafay génn 1 heure ñu bàyyi ko xel incha allahu taala 1 heure lay génn samedi kon heure yi étoile am bi di taxaw bëccëg gi moo ngi noonu ñu fàttali ñuy laaj guddi gi ne étoile dafay génn guddi gi aussi mais dañuy xalaat mu gudd ba ëpp moo tax ñu faral di indi rek bëccëg gi mais suñu demee ba yàggul incha allah xëy na fan yi mën nañuy def direct bu ko defee rek ku laaj rek ñu tontu la bëccëg gi guddi gi yëpp yaakaar naa loolu dina ci am solo bu ko defee kon ki ci topp wala balaa may jàll ci loolu ñu wax ko rek loo xam ne moom mën na ko bind di ko jëfandikoo am na benn bayit xasida bu ñuy wax waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihina min al xayraati yallahu mu ngi nekk ci benn xasida bu Cheikh Ahmad Bamba bind bu ñuy wax Sindiidi bu ko defee moom lay jël bind ko 313 fois boole ko ak salaatul fatihi 313 fois di ko jëfandikoo juróom-ñaari fan waaye nag bu koy def saa yu sangoo guddi gi dafay wird salaatul fatihi 92 mooy valeur numérique gu Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam kon moo ngi noonu ki ci topp rek kon mooy Abdul Xaadir Ndaw nga xam ne moom moo ci mujj Abdul Xaadir Ndaw moom dañoo wax rek ne moom alhamdulillah hawaa yu la amee
maanaam ngelaw, tabiam nekk ngelaw, waaye étoile bi nekk zuhal. tabiam bi mu amee zuhal la nekk, mu bàyyi ko xel. zuhal kon xëy na mooy nekk Saturne. waaye ala kulli xaal moom heure yi muy war a taxaw wala balaa loolu rek ñu ñëw ci sarax yi. moom saraxam li ci gën mooy tàndarma. moom baax na lool ci moom. su mënee am liibar baax na, su mënee am ñetti liibar baax na, wala ñetti kilo wala juróom-ñaari kilo wala juróom-ñaari liibar. chiffre yooyu daal baax na ci lool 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 su fekkente ne mën na ko am. tàndarma di ko génne lool baax na ci lool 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 sax ci ay saraxam. xataa ba tey su fekkee dafa jënd maanaam papier marabout 100, mu daal di jël 92 yi daal di koy saraxe. benn ba nag mu daal di koy téye bind ci wa in yakaadu alladina kafaru la yaslixuunaka bi absaarihim lama samiu dikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa dikrun lil alamin. noonu lay bind ci benn bi, bu ko defee jëfandikoo ko daal di saraxe 99 yi des. loolu moom baax na lool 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 sax ci moom, yàlla xam na ko. kon nag heure bi nga xam ne moom la étoile taxaw bu dee dimanche moom donc koy wax ne 11h la étoile am boobu di génn étoile am boobu di zuhal. donc bu demee dafay dellu siwaat 18h mu bàyyi ko xel. bu dee lundi nag 8h lay génn. bu demee mu ngi dellu siwaat 3h te moom mooy 15h. bu fekkente ne ndem soob na yàlla mardi te mooy talaata étoile bi dafay génn 12h benn yoon boobu lay génn. mercredi nag moom te mooy àllarba mu ngi génn 9h. bu demee mu ngi dellu siwaat 16h te mooy 4h. donc bu dee alxames mu ngi génn incha allah 1h benn yoon boobu lay génn. bu dee nag vendredi moom te moom mooy aljuma 10h lay génn. bu demee dafay dellu si waat 17h étoile am boobu di zuxal. samedi nag moom comme samedi la étoile aye nga xam ne mooy ak ayam, da ngay wax ne samedi moom 7h lay ñëw taxaw. maam bu jant bi di fenk rek day ñëw taxaw. bu demee nag kon dafay dellu si waat 14h te mooy 2h ci bëccëg. kon lii mooy li nga xam ne moom mooy Abdul Xaadir Fall. bu ko defee rek li nga xam ne war na ko mën a bind di ko jëfandikoo jotewul dara nag ak li ma wax ci étoile boobu nga xam ne moom la maanaam xawma sarax boobu nga xam ne moom la war a def ci 99 papier yi. waaye li nga xam ne mën na ko bind di ko jëfandikoo, yàlla suñu borom mën ko ci defal teraanga, defal ko ci tawfeex bu baax a baax ci barkeb alquranul karim. moom mooy wa alqaytu alayka mahabbatan minni. bu fekkente ne mën na ko jël moom limu valeur numérique gu turam dina ko dimbali bu gisee ku mën a déchiffrer Abdou Khadir Ndaw mu xool valeur numérique gu tur bi lan la, mu bind ko wa alxaytu alayka mahabbatan minni di ko jëfandikoo. yàlla suñu borom mën na ko dimbali defal ko teraanga, defal ko jàmm ak salaam. kon ñu yem fii ba beneen yoon di ñaan yàlla defal ñëpp jàmm, defal leen jàmm, def suñu réew jàmm ci barke alxuraan. di rafet njort rek ne bu fekkente ne yàlla dogal na ko mën naa am ñu def ko direct fan yi. bu ko defee ku laaj rek ñu tontu la. bu ko defee ngeen noppaleeku ci xaar bu yàgg bi incha allahu taala. bala may fàtte, gis naa kenn ku wax ne dafa laaj ne dafa jàpp ne daal ñi doon naar yu ñëpp daal ñooy bokk étoile. loolu mënul nekk. déedéet, nit ki mën ngeen bokk même tabian te doo leen bokk étoile. mën ngeen a tombe ci étoile tamit te doo leen bokk tabian. loolu parce que étoile yi taxawuñ benn place, dañuy tourner. loolu xëy na mu xam ne daal mënul nekk incha allahu taala. dem soob na yàlla, yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim.